Salam la famille mbokki ziar naa leen seen mbokk seen xarit Salam Pro Staff ñëwaat naa ci seen vidéo yi ñuy faral di def chaque semaine. Vidéo tey bi nag dinaa leen wan benn décoration Miraal TV bu rafet boo xamante ne dafa xew ci jamono. képp koo xamante ne nag nouveau nga ci chaîne bi maa ngi lay invité nga abonné wu dès maintenant ndax fii la ñuy publier lépp luy jëm ci wàllum bâtiment li ko tàmbalee ci faux plafond ba ci peintre ak électrique mooy finition chantier bi. ci biir vidéo bi dinaa la jàngal naka ngay def pour nga mën a créer décoration bii nii en même temps dinaa la former wax la naka ngay def ba nga mun ko poser. su fekkee débutant nga jëlal sa temps te nga seetaan vidéo bi ba mu jeex tàkk mooy tax nga xam njëriñ yi ci nekk yëpp. bu fekkee nag client nga soxloo di seetaan formation bi mooy naka la ñuy daggee calibre bi en même temps naka la ñuy traîner baguette bi ak naka lañ koy poser. bu la neexee mën nga suivre vidéo bi ba ci fin bi foofu laay wone lépp loo xamante ne mooy fin bi mooy finition salon bi ba ci baguette bi foofu nga koy gisee. kon nag mbokk yi jël leen seen temps ngeen suivre vidéo bi début ba fin. comme ni ngeen ko gisee ni avant tout da ngay jël sa temps nga dessiner calibre bi da ngay wut benn seng wala benn tool bu dëgër nga dessiner ko. boo dessiner baguette bi comme ni nga ko soxlaa ba pare nga dagg ko. bu la neexee mën nga ko dessiner ci benn calendrier ba noppi nga dagg calendrier bi nga jël ko copier ko ci seng bi bu fekkee daanoo woon dagg calibre mooy gën a yomb ci yow. soo paree nga dagg calibre bi soo ko daggee ba noppi nga créer say bant mooy bois yi nga xamante ne mooy nekk pono bi maanaam noonu laa koy mën a tuddee. mooy li nga xamante ne mooy li tegu ci table bi booy traîner nga xam ne weñ bi du xoos table bi calibre bi du xoos table bi du kale comme ni mu ko defee nii. bant yi nag da nga koy dóor si bi ba mu ñagas mooy tax boo ci coller plâtre bi mu mën a jàpp normal. calibre baa ngi nii maa ngi nii di ko monter da ngay jël bant yi nga boole ko ak tuuti plâtre nga taf ko ci règle bi. gis nga fii table bi dafa xaw a dëng moo tax ma jël benn règle aluminium jiital ko ci suuf pour su may traîner mu teel ma direction maanaam niveau bi nga xam ne man su may traîner dina am baguette bu jub xoj te du dëng. comprendre ngeen bois yi ma def nii ci suuf moom mooy tafu ci règle bi pour sooy traîner nga xam ne sa baguette bi du dëng moom moo lay niveautel. comprendre ngeen kon nag maa ngi nii di monter calibre bi suivre ngeen ko yàgg naa di fi def ay vidéo di leen won nan la ñuy monter calibre. képp koo xamante ne jotoogoo seetaan vidéo yooyu noonu dinaa la ko afficher ci fin vidéo bi nga dem seetaan yi ko benn par benn mooy tax nga xam naka lay demee. waaye bii moom dama leen di woon rek pour ngeen mën a comprendre baguette yi nii naka lañ koy créer en staff ndax bari na ñoo xamante ne dañoo jàpp ne baguette yi nii PVC rek nga ko mën a am wala en bois donc ñun mën nañ ko def en staff. en même temps buñ ci noppee ba dóor suñu peinture boo ko gisee dootoo xamante ba xam bois la wala staff la wala PVC la. donc lépp loo xamante ne luy dem ci xeetu décoration jàppal ne war nañ ko mën a def en plâtre. bëriwul nag ñu ko xam ndax sama mbokku staffeur yi léegi dañoo tayal lool pour mën a traîner waaye booy traîner di nga mën a créer lu nekk. voilà moo nekk nii léegi da ngay gazer nga graisser sa table nga gazer bàyyi gaz bi mu xaw a jël tuuti nga def ci filage bi nga jiital ko ci suuf teg ko ci table bi. su ko defee dina fekk gaz bi nga jël gaz bi sotti ko ci kaw table bi. soo ko sottee nga traîner ko képp koo xamante ne nag yàgg ngaa traîner xam nga li may wax nii. voilà léegi baguette bi moo nekk nii gis ngeen ko mooy poto carré te mu ànd ak trait yi moom moo nekk nii traîner naa ko ba noppi. léegi nag moom la ñuy ñëw ñu won leen léegi naka lañ koy monter. fii damay ñëw démouler ko mu ngi nii voilà gis ngeen ko ci biir ak ci biti donc mun nga ko tëddal après nga jël cire bi nga xoos ko. waaye dama leen di woon magasin bi mooy fi ñu koy monter ba noppi ñu soog a delluwaat ci formation bi ñu nekkoon mu wonaat leen naka lañ koy poser ci mur bi. fii moom mooy magasin bi nga xamante ne fii laa ko doon monter. gis ngeen liggéey bi mu yàggee c'est tellement dur dafa yàgg ndax léeg-léeg nga yor ay chantier yoo xamante ne dafay yàgg lool finition bi dafay jël temps moo tax doo gaaw a am sa suite bi mooy vidéo bi fin vidéo bi doo ko gaaw a am
moo tax léeg-léeg vidéo yi di xaw a jël temps di xaw a yàgg tuuti. voilà bëri na ñoo xam ne ñu ngi ma doon laaj ba xam Faux Plafond dina dem ci 5. voilà gis ngeen lii 5 la dañ ko 3 tiré def ci 5 waaye képp koo xamante ne nag suivre nga vidéo bii nii war ngaa mën a xam ne léegi Faux Plafond en plâtre dafay dem ci lu nekk, dafay dem ci 5, dafay dem ci ardoise, dafay dem ci dal. léegi nag yow yaay xool naka ngay jàngee ba xam sa métier bi nag noo koy utiliser pour mun ko def fu nekk. yéen ñi nga xamante ne client ngeen te ngeen bëgg ñu defal leen Faux Plafond, nga xam ne da ngeen a bëgg ñu defal leen Faux Plafond ci 5, suivre leen vidéo bii nii. képp koo xamante ne soxla nga ko def ci 5 boo ñu woowee ñu mun la ko defal incha allah ci nu mu gën a garanté. léegi fii gis ngeen Faux Plafond bi moo nekk nii, boo duggee ci biir dootoo xàmmeeti ba xam 5 moo nekk ci kaw wala Faux Plafond en plâtre moom moo nekk ci kaw. donc boo duggee ci biir daal lu ligg si ngay gis lu rafet lu nice. donc moom moo nekk nii. fii benn resto la, resto bi nag dama leen di souhaiter yéen ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi biir Dakar fii nii nga dem nga visiter restaurant bii nii, ndax nga mën a gis décoration yi fa nekk yi mu fa def. ndax lii moom mooy mbaar bi ci biti, mooy fi ñuy toggee ak fi ñuy jaay ticket bi, fi mooy caissier bi fi mu war a toggee di jaay ticket yi. donc moom fi lay toggee, moo tax ñu bëgg koo décorer ba mu rafet nga xam ne boo nekkee ci biti di nga mën a jàkkaarloo ak décoration bi te mu mun la attirer nga mun a dugg ci biir, ndax dafay dekk design bu rafet. te képp koo xamante ne ouvrier nga, buñ la nee fii magasin la wala fii kër la, chantier la, war nga xam noo koy décorer. ndax boo ko xamut rek doo mën a def ay décoration yu rafet, te boo mënte def ay décoration yu rafet sa liggéey bi du rafet, du jaar yoon. ndax boo bëggee bari ay client il faut ngay création yi moom moo lay mun a yóbbu, moo lay avancer lo. aywa léegi gis ngeen baguette yaa ngi nii, da ngay jël baguette bi nga dëpp ko ba pare nga xoos ko si ba mu ñagas, su ko defee nga gaz bi ngay gazé nag bu mu fort, day nekk gaz bu xaw a oyof tuuti. nga bàyyi gaz bi xaw a jël tuuti nga sotti ko ci kaw baguette bi, su ko defee nga jël ko nga taf ko ci mur bi. sama mbokk staffeur yi bu leen bàyyi débutant yi kese ak décoration yi nga xamante ne dafa compliqué, dafa laaj finition yu set. jël leen seen temps ngeen former leen ba ñu xam yoon bi, ngeen soog leen a bàyyi ak décoration yi. voilà léegi gis ngeen ko ni décoré nañ ko ba noppi, def nañ raccordement bi, finition bi yëpp jaar na yoon, set na. léegi dañuy ñëw ñu wan leen magasin bi bu ñu dooree Faux Plafond ba noppi, ñu wan leen tamit ba lampe yi tàkkee ak bu ñu dooree peinture bi naka la bi mujjee nekk. voilà décoration baa ngi nii, gis ngeen ko rafet na trop, simple na tamit aussi. gis ngeen ko comme bois lay doon, gis ngeen faux bois bi. wala peintre lañ ko def mu mel ni bois. képp koo xamante ne nag soxla nga peintre bii nii, dinaa la afficher numéro am ci écran bi nga mun ko woo, su ko defee moom dina la mun a décorer lépp luy jëm ci wàllum peinture. peintre la boo xamante ne dafa sérieux te dafa aay lool ci li muy def, moo tax ñu bëgg ko afficher numéro bii nii. képp ku ko soxla soo ko woowee nga mun ko jot, ci équipe bi la bokk. aywa gars yi, décoration baa ngi nii, ma bàyyi leen ngeen suivre, ngeen seetaan vidéo bi. xam naa prochaine vidéo incha allah dinaa leen indil vidéo bi ci topp, mooy biir magasin bi, ma won leen début ba fin naka lañ ko defaree ak naka la demee. képp koo xamante ne nag débutant nga, jëla sa temps nga seetaan vidéo bi, ndax am na njëriñ yu bëree bëri yi ci nekk. ndax lépp lu may dugal damay bëgg mu am début ba fin, ndax début bi dina jàppale sama mbokk débutant yi, te fin bi tamit dina jàppale sama mbokk client yi nga xamante ne dañuy bëgg ku leen di décorer seen kër wala ku leen décorer seen magasin te xamuñu naka lañ koy décorer ba mu jaar yoon, ba ñu am ci finition bu set. donc képp koo xamante ne yaa ngi suivre Salam Pro Staff, ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaanal jàmm ak wér, di la ko ñaan aussi yow it. xam naa ba prochaine vidéo incha allah, jaa ngeen jëf.